asalaamaaleykum Sénégal tey nañu nekk fan fii ci Jama TV Jama TV nag boo ko déggee ñuy def émission la ci ngéwél gi émission la ci ngéwél gi nag tubaar fakkaal la may nuyu DG dem DG àdduna tey fan lañ nekk fii ci Jama TV mooy nuyu kilifa diine yi tubaar fakala macha allah fa tabarikala rawatina waa Touba mooy nuyu suñu tarixa diine yëpp Serigne Babacar Sy tarixa Maam Limaamu Laay ak macha allah fa tabarikala képp koo xamante ne rek yaa ngi dox ci wàllum diine bi tey nag kan laa invité ak kan laa dalal fii ci Jama TV Babel su ma nee Babel nag international su ma nee Babel femme valeur su ma nee Babel ki nga xamante ne nii fatti lan laaw la cat lu mu wax du ci jaaraat mën li muy def lool kan moo ko invité bandi géwél fii ci Jama TV Babel maa ngi lay nuyu maa ngi ziare maa ngi lay fay di la delloo ziar tamit di nuyu waa àdduna di ñaanal kilifa diine yi di ñaanal suñu mag ñu baax ñi di nuyu tamit samay famille di nuyu samay mbokk ak samay am di jàmm di nuyu samay xarit ñi nga xam ne tubaarkàlla ñooy jàppale Babel Thiam ba dara dul dara di nuyu it sama xale yi nga xam ne ñoom la àndal ndeysaan Babel nga ñëw fii tey ci Jama TV Jama TV nag boo ko déggee ñu ne émission la ci ngéwél gi émission la ci ngéwél gi nag soo ko déggee day doy waar lool xale yi dañuy foqi péri yi di dindi tubaar fa kàlla casquette yi nga sol di wiccax njañ yi tent yi daal di fee ñu def baaram bay def ceebu jën daal di indi démb mën naa di lay teg fii tey ci Jama TV Babel nga nekk nit koo xamante ne àdduna xam nañ la nga tokki sa rukk ne Babel ñu wër bëgg la tubaar fa kàlla yaa ngi joué say soirée yaa ngi def lu la sax mais pourquoi ça Babel mënul def benn single boo xamante ne dinañ xam ne Babel moom moo def lii. waaw Thiara olof dafa am lu mu wax ko amul la gën a am. tubaab la te man Babel ndaw laa te dañu maa yónni te ñi ma yónni dañu maa teg ci yoon woo xam ne tubaarkàlla heure suñu ma defal ma def heure bu ñu mënee bàyyi ma bàyyi. ndax man nee naa lépp lu may liggéey rek dama ci am ay njiit am ci ay kilifa. dëgg la liñ may def loolu laay def liñ ne ma bàyyi ma bàyyi. li olof di wax rek dara yàqu dara jarute yàqamti ndax yàqamti yàqule single bi ñu ngi ci kawam bientôt rek dina ñëw insha allahu rabbi ndax qualité baa ngi fi matière liggéey baa ngi fi système u liggéey bi tamit mu ngi fi donc kon na sar yëpp toog xaar Babel dina ñëw indi lu bees tàq loo xam ne ci taasu lay doon. Babel nga nekk fii ci Jama TV àdduna bi yëpp di la seetaan su ma nee àdduna jeexal nay wax nga wax ko say xarit wax ko say ay doom nday ñëpp toog ci plateau bi di la seetaan macha allah fa tabarika mu bëggoon nga daal di def la saf daal di nuyu say bokk ak ñi nga xamante ne ñu lay seetaan. Thiara géwël maa ngi lay nuyu. Thiara maa ngi lay nuyu. ñi Thiara maa ngi lay nuyu. ñoo lay nuyu. yéen Thiara maa ngi lay nuyu. ñoo ngi lay nuyu. waa Sénégal maa ngi leen di nuyu. ñoo ngi lay nuyu. waa Sénégal maa ngi leen di nuyu. Thiara ñoo ngi lay nuyu. yaakaar maa ngi lay nuyu. Thiara ñoo ngi lay nuyu. sum yaayu Manta maa ngi koy nuyu. Thiara ñoo ngi lay nuyu. waa Sénégal maa ngi leen di nuyu. Thiara ñoo ngi lay nuyu. Thiara géwël dinaa la nuyu. ñoo ngi lay nuyu. kon Thiara xoolal ey ma yegsi. yegsi nga. ma yegsi. yegsi nga. yow bu ma yegsi réew mi neex. ma yegsi sax yegsi nga. ey ma yegsi. yegsi nga. yow soo ko yegsil. yegsi nga. yaa yegsil. yegsi nga. ma yaasin yegsil. yegsi nga. bu ba yegsil. yegsi nga. à la sauce. xoolal yegsi nga. yegsi nga. ma yegsi. yegsi nga. la yegsil. yegsi nga. ma yegsi. yegsi nga. yow Babel yegsil. yegsi nga. yaa yegsil. yegsi nga. wàccal ma yegsil. mu yëg ma yegsi. yegsi nga. ma yegsi. yegsi nga. yegsi nga. yow Babel yegsil. yegsi nga. Yaasin yegsil. yegsi nga. yegsi nga. yegsi nga. yegsi nga. yegsi nga. Babel Thiam waxal. mat nga ñeeño mat nga référence Babel Thiam waxal. Babel Thiam waxal. man de ñu man de référence
ni bëggu penda bate penda xar yàlla bokk doom muy alal kanu la kon babal yi naan moo di kan Ababacar Mbaye kon babal yi naan moo di kan Ababacar Mbaye babal yi naan moo di kan Ababacar Mbaye yow ci sa kan si Babacar sa kan si Babacar ci sa kan si Babacar sa kan si Babacar kanu la kon babal yi naan moo di kan Ababacar Mbaye kon babal yi naan moo di kan Ababacar Mbaye kon babal yi naan mbay si mbay waaw ndeysaan ndeysaan tubarfakala baabe loolu neex na ni nga nuyoo Serigne Babacar si neex na ba ka rek Dramane aram loo Kumba Caam bëgguma penda fàtte penda xaar yàlla boppu coor tarkal la nga daal di nuyoo koo xamante ne ku jara nuyoo la nga daal di bàkk koo xamante ne ku jara bàkk la tubarfakala waati waa woon yëpp di la seetaan di la bëgg ci yow nga daal di wax lu neex ci Serigne Babacar Babel tubarfakala mooy li ma la waxoon sànq rek Babel ma dégg ñëpp naan Babel dafa bëgg yaayam Babel dafa bëgg yaayam Babel sa diggante ak sa yaay nan la demee waaw caara sama diggante ak sama yaay moom ku ne xam na ni doom nday ja da caa dëgër bu koy nampal da koy xool dafa leer warkaan ndeysaan ndax nee nañ fii ku mën sa ndey tax ku mënul dara dafa leer te ku baax sa yaay tax te man sama yaay dafa baax ndeysaan parce que Serigne Babacar Sy Malick ndeysaan sama yaay daa sëy sama kër bàyyi sëy bu rafet dégg naa dëgg mu doonoon ñaareel nag yor jikkoy aawa uuf njaboot gi macha allah suñu kër boo fa mësaana ñëw doo xàmmee kuy aawa ak kuy ñaareel la ñetteel ndax sama papa ñetti soxna la yoroon mais sama yaay doonoon njiit ki ca kër ga macha allah mu baaxoon lool uuf ñëpp fekkewul dara caam yal na yàlla seral ay yaxam amin waaye amin waaye yàlla na xeppee ji àjjana Babel Demba amin waaye Babel mi ci juddu beeg taar bi tubaarkàlla Bomba Caam la ñuy woowee yaayam Basiru Caam la ñuy woowee baayam teel a dem gi rek la ñuy jooy yaay ndeysaan Babel ñàkk waajur metti lool nga nekk sa kër gérer sa bopp gérer sa ay rak nga ne yow yaay taaw nun ngay dundee loolu ak sa famille ak ci biir kër gi tey boo gisee ku naan yaay nan la lay def waaw caara ba ma gisee ku naan yaay sama xol dina tooy ndeysaan ndax am naa doom xam naa li ci yaay man saa yu sama doom waxee ak man ba di ma yaay rek sama xel day dem ci sama yaay ndeysaan ndax ku sañoon day toog sa wetu yaay naan ko yaay ndax yaay mooy gàllaaju doom te tubaarkàlla li ma lay wax rek fekkeewul dara ndeysaan daf maa puus ci sama yoon gunge ma ci sama yoon su ma masaana wax ñëw jooy mu ni ma jàppal dina baax ndeysaan te yàlla dogal ne ba muy génn àdduna fekkuma fi ndeysaan kon daanaka mën naa ni loolu lu metti la ndeysaan waaye nag dañuy nangu ndax ab jaam day nangu dogal dëgg la Babel lu metti ndeysaan yàlla ab jaam la koy teg tegu ko miir yi tegu ko garab yi nit rek la koy teg dëgg la dëgg la ndax dëgg la jaam ak pexeem ni yàlla Babel wax bu egg dafa ko moom te téeméeri ngaaka nag benn nante da leen a faj te tubaar fakkaala ne naa leen fii ci Jama TV la lépp di leeree Babel bi yaayam di gàdduna bi yaayam di génn àdduna fekk ko fa muy loolu dama koy dëxañ parce que nag téeméeri ngaaka benn nante da leen a faj Babel xam na yàlla xam na keneen xam na te ku ci nekk xam nga li nga xamante ne nii moom ngay dund moom ngay yëg ndax nag tubaar fakkaala suñ ne waajur rek ba ci man mi nga xamante ne nii sax dama koy poser question yi day am lu may yëg ndax nag li olof Njaay naan doom ndayam ndax bu koy nàmpal da koy xool Babel nga nekk ci yoon ñàkk waajur nekk ak sa papa nekk ak say rakk nekk ak sa famille ñu lay pousser ci loolu nga am jom loolu yaa ngi xalaat sama yaay suba dem na mais tey man maa fi nekk doon góor doon jigéen yàlla na yéen bi oyof nga nekk nag ci milieu bu doy waar Babel sa aar nan nga koy dundee ci milieu bi waaw sama aar ni ma koy dundee mooy ñi ma mag ma jox leen cër donc sama aar man samay famille ñu ngi ma ciy jàppale dëgg la amaana metti woon na lool nag ndeysaan ndax nee nañ yoonu ndaw du gaaw boo nekkee ci yoon ñi dañ naan waaw ñu ni déet dëgg la man pour le moment sama mag bu góor mooy sama ménageur ndeysaan loolu fooguma ko woon ndax bu njëkk sa mag bu góor ba bokkal baay wala sa mag bu góor bu ngeen bokkal ndey ak baay ndeysaan maa ngi koy nuyuwaale moom it borom ñaari galon yi El Hadj Thiam ndeysaan Seyni bu Thiam ak Fat Thiam macha baax allah ci man lool ndax mën naa ni bu ñu toll jooyatuñu yaay ndax yow ndeysaan mbokkum yaayu Madiama Thiam ak Babacar Thiam mbokkum yaayu Mbaye Thiam mbokkum yaayu Matar Thiam mbokkum yaayu Modou Thiam ma ca Brésil loolu neex na moom baax na gën na ris na Babel tey ñëpp di la seetaan El Hadj Thiam toog di la seetaan ngeen bokk ndey ak baay muy baay di yaay lan nga koy wax fii ci biir plateau bi ñu jàllaa ñoom li ma koy wax mooy ne leen nit niitee do xamul dara nit niitee do xamul dara wayam si nit niitee ey do xamul dara ay waay nit ñi ne doo xamul dara jam lay koyam ni bi xamul la yaa sa lay ci suuf rek ci dégg xibaar yi bu dee nga
Babel Mbassa macha allah tabarakallah maa ngi ndeysaan Babel yaa ngi dawloo yaram yi leer na man leerul yàlla ne ma ñi nga xamante ne nii ñu ngi ci plateau bi di la seetaan sax seen yaram daw na parce que nag lu fees ci dënn lu ne day tuuru rawatina ronkoñ ak deretayam kenn mënu koo forcer tubaarfakàlla kon lii nga def macha allah ndeysaan du loo xamante ne nii loo forcer la wala loo tricher la parce que li olof Njaay naan ronkoñ ak deretayam bu demee ba génn rek xamal na li ko génnee tubaarfakàlla doy na waar nga way sa frère way sa papa way ko ni mu ko mën a waxee ba am yëg-yëgu jooy Babel kon mën naa ne élage macha allah fa tubaarkàlla yokkul sa takkuwaay dooleel sa doole jàppale sa ay rakk parce que li Babel yëg ci yow ba way la nag rëy na trop macha allah fa tubaarkàlla nga jëkk a juddu jëkk a baax jëkk a màgg jëkk a tikki dara Babel nga way élage lu daw yaram way élage bu am loo yëkki sa dënn jooy lu waral loolu Babel. waaw xam nga famille boo gis dafa am jàppal bàyyi. ndeysaan te mbokk ndey koy jur. am nañ taxaw nekk muy ma jama caam. mais dañ am ñoo xam ne ndeysaan dañuy néewal lii du doon seen yëf. dëgg la moom nag maag moom ñoo ci gën a nekk xale. ndeysaan xaj na yàlla moom la ma booleel. macha allah suñu famille ñëpp benn lañ. muy kii mag muy ki ci topp. koo gis am nga xarit yàlla sa daaw xarit daa jël yonent bi def ko xarit. koo ci koo xam ne moom day nekk sa xarit. dëgg la moom sama xarit la. duñu réeroo benn yoon dañuy waxtaan. ndeysaan te lépp lu ma ko wax dana toog waxtaan nag ak ñi ci des ñu leen Babel kat nangam nangam la bëgg a def nañ ko ci jàppale lii ak lii. su ma toogee sax woo ko ni ko mag ji tey damaa découragé su ma bàyyi naa ma noo bul bàyyi. ndeysaan jël xaalisam jox ma barki Serigne Babacar Sy. dëgg la ba ci soirée yi may tëgg bu ma ko dee tëgg moo yëkkati xaalisam defar prévente yi. su ma paree ni ko am mu ni ma noo téye. ndeysaan kooku mu lay gunge ci sa yoon. te metti woon na gisuma kenn mu toog di ma conseillé. su ma ko nee dama bëgg ma taxaw tàq ci kawam jàpp dama bëgg leen jàppale danaa ma dinaa ñëw bis bu jotee mu ñëw rek damay ñëw. ndeysaan mais guddi yi ñu toll ñëwee na nag te ñëwee na ak fulla ak jom. ak qualité yoo xam ne man Babel mosuma ko dund ci aar. ndeysaan ndax moom rek aar lay animateur la wax dëgg yàlla. Babel nga commencé di tëgg ay soirée mu lay gis ngay tëgg ay soirée chaque jour par yenn saa yi nga ne yaa ngi boîte bi par yenn saa yi nga ne yaa ngi boîte bi nga nekk ni nga koy tëggee soirée bi nan lay demee parce que damay gis macha allah fa tubaarikàlla mun nga li nga def da ngay feesal boîte bi del laf cat di def loo xamante ne nii ñëpp bëgg nañ ko di jouer tamit loo xamante ne nii lu neex la nit ñi di la yëg nit ñi bëgg la trop nga nekk ci sa aar gëm sa bopp te aar dafa metti loolu Babel. waaw man nag caara yàlla def na ni àdduna ñoo ma bëgg sénégalais yi rawatina sénégalais yi ñoom ñoo ma bëgg fu ma tëgg dañuy ñëw te pourtant xooluñu Babel mën na wala mënul ndeysaan te ay maestro ñu ngi ci réew mi ku ni Wally Seck way rek lay def dëgg la nga ni Youssou Ndour way rek lay def te pourtant man bu ma tëggee barki Serigne Babacar day fees dell day fees dama koy gis xale yi dañuy ñëw sagal ma siggil ma safoo ma di ma tiitaroo ndeysaan da ngaa baax xale yi kon man Sénégal ñoo ma bëgg man àddunaa ma soxla guddi yi ñu toll ndax liñ naan nañ teel a nangu day yombali du ma la sama papa Mor Thiam waxoon
kon nañ nangu rek. Babel nga nekk ci aar metti loolu am na loo xamante ne tey boo toogee ci plateau bi àdduna di la seetaan marqué na la ci sa aar nga xam ne tey man lii su ma toogee fàttaliku naa ne lii lu ma marqué na ma lool ci sama aar tey lan nga may wax ne ma moo la gën a choqué ci sa aar. waaw li ma gën a marqué sama aar nag caara yow xam naa ni yaa ma yar ci aar yow it xam nga ma bu baax. dëgg la ndax avant taasu gi animation laa njëkk a def. doog cee def tëgg bool. dëgg la jamono yo may animé man sama mag moo nekkoon animateur. muy DJ Pams Babacar. daan yëkkati ay ampli di ma ko yan ma koy yóbbul ci palaasam. ndeysaan mu ñëw fekk ma ndeysaan un jour dénk ma bagage yi ni ma xoolal ma dem jënd ay trompette bi ma ko dénkee ma bàyyi ba mu dem ma taal micro bi di wax mu ñëw dégg ma mu ñëw rek ma teg micro bi bëgg a daw mu téye ma ni ma lan la ma ne ko dara mu ni ma yaa doon wax ma ne ko am ma mais mën nga nekk animatrice ma ne ko pourquoi pas nga wax loolu mu ni ma donc dama dégg sa voix xam ne bëgg nga ko te dangaa sob damay gis yaa ngi wër si xew yi di fecc kaay ma jàngal la nga mën ko sama yaay bañ nag ni ko bëgguma mu nekk animateur parce que bëgguma sama doom yëpp nekk artiste yi ak alaaji yi ñu ci nekk rek doy na sëkk mu ni ko yaay bàyyi ko rek mu essayé bi ñu essayé matul 1 mois waa Louise Arden gis ma jël ma ma tàggu sama yaay ni ko damay liggéey mu ne ma looy liggéey ma ne ko damay dem jaay ju soble pàkk ba ay ndugg ndax bëgguma mu xam ni damay animé ndax bëggul woon ñu waxee mu ni ma jaay laa la sant toogal nga jaay lii may jaay ko parce que moom dugg la daan jaay marché jaaree doonoon jigéen ju am jom macha allah jigéen ju jàppale njabootam jigéen ju jàppale woon borom këram ndeysaan bu ma xëyee ni ko yaay maa ngi dem mu ne ma foo jëm ma ne ko Babacar mooy naa xoolal bagage am mu ne ma bul wax ci micro de tere naa la micro baal micro ndeysaan ma dem Louise Arden ñu jël ñu ma fay animé maag sama benn mag ndeysaan maa ngi koy nuyuwaale de passé Abuja donc biñu demee foofu ñu jël ñu Louise Arden ñuy animé sama yaay di dem benn xew télé bu mag wàcc ci télé bu mag bi dégg sama voix mu ni noonu lii mënul nekk fekk ma foofu waaw fekk ma ci fi may animé ndeysaan taxaw ci vitrine yi xam nga verre yi mu xamul fu muy jaar nag mu taxaw naan nii di raay verre yi di yuux daan ñi ci biir naa génn parce que bëggul ma nekk artiste ndeysaan ma ne ko yaay ñii damaa taxaw fii rek ñu jox ma micro bi defuma fi dara ndeysaan xam nga mu ne ma lii du liggéeyu jigéen affaire yooyu ma ne ko yaay man ñii ñoo ma jël ma liggéey nag du ma la fen dama lay wax dëgg ndax yaa ma jur xam nga ma te lii nekkul lu bon xanaa gisoo artistes yi nekk ci télé bi ay jigéen lañu te ëllëg bientôt dinañ mën a yor seen bopp yoraale yaay dama laa bëgg a yóbbu màqa mu taxaw ndeysaan jooy ba jooy la waale ma fa man mii donc femme bi fa nekkoon génn ni ko yaay bàyyi ko lii la bëgg bàyyi ko mu liggéey ko après ma yëkkati ndeysaan jour boobu ñu ma fay 3500 ma yëkkati ko ni ko yaay am lii nañ ma fay mu daat koy jël reetaan ni ma yàlla baax na demal dinañ la dégg dem fi muy dem après bi mu wàccee ñu ànd dem ñibbi loolu nekk na loo xam dafa ma marqué ndax dama daan ñëw ndeysaan guddee nag kër nekk kër famille may rusa fëgg bu ma ñëwee damay fëgg fenêtre am naa ko mu ubbil ma moo ubbil la yaay loolu rek moo ko mënal yaay rek moo mënal doomam amul remplacement amul remplacement wallaay amul remplacement yaay amul remplacement gaa sama tante yi ci kër ga kenn gënu leen muy taan caama ak mbenn jaag lu ne laa leen di wax buñ ma gisul sax ndeysaan ñoom dañuy jóg wallaay ndeysaan nañ lay su ma toogee ñaari fan gisuñu ma sax dañ naa ma topp nga programme yi rek doo ñëw nga toog nga lekk nga dal man leen ah mooy loolu tànta bëgg a tekki rek yóbbu leen màkk ndax gisuma sama yaay ñoom laa gis ñoom it ñu doon ñu baax féewle wuñ ñu ak suñuy doomu baay jaxase wuñ ñu ak suñuy doomu baay ay góor lañ ay garmi lañu bu baax sama jeeg ci kër ga tamit maa ngi leen di nuyu ku ci mel ni Fatou Jaxate awa buuru këram maa ngi koy nuyu Fatou Mbaw fàttewuma ko Mbaw moom it fàttewuma ko di nuyu ki nga xam ne nag sama doomu baay boo xam ne moom sama xarit la moom sama tippoo la muy Binta Thiam waaw Binta Thiam maa ngi koy nuyu ak Ousmane Thiam maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ndeysaan Babel tey nag lii ma def nii dikkoo ma ko defal tubaar fakal la Kaja Sarr la yaayam tudd waaye Wiye Sarr la baayam tudd mbokk ndeyum Faati tubaar fakal la maa ngi koy nuyu sama rakk ji borom Dubaay waaye tamit laaw la cat maa ngi nuyu Ama sama góor borom États-Unis Kaja borom France mu ngi di ko seetaan en direct la mu bëggoon tubaar fakal la nga daal di may bàkkal dikko madame Sarr borom salon de coiffure bu rëy ba ci géeje waaye tubaar fakal la man li ngay def lool iñaanoo soxoru nii la ma defal jesneer la ma dagga te nag soo ko bàkkee bu subaa dinaa ne la Babel nga ne ma ama ne la jeeg bi jox na la jesneer xam nga yow nga daal def 3 mois sax yow yooyu Sarr jëkkëram ji bëgg na ceeb de man ñi sant Sarr wax dëgg yàlla moo leen di way xanaa ceeb laa leen di wayal kaay tànk ceeb wayal jeeg bi tubaar fakal la di ko Sarr mbokk yaayum Faate Kaja borom Paris la France tubaar fakal la mbokkum yaayum Ama ak Amady seexu yàlla yooyu nga xamante ne laaw la cat sama rakk yooyu nga xam ne téléphone bu ma yor ñoo ma ko jox léegi laa naan la damaa war a am iPhone 15
sama rakk jee ma ko jox tubaar fakàlla maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar di ko saar loo ko bàkk doyul borom jesneer yi ci man borom salon de coiffure bu mag bi ci géej waay laaw la cat loo ko bàkk doyul di ko saar tey ñu lay bégal di ko saar tey ñu lay bégal di ko saar tey ñu lay waayal di ko madame Sarr tey ñu lay waayal madame Sarr bokku di ko tool taxuta yamu dagga ngëneel néegu yaay ngëneel mala man mu yéen kenn du ko wax ku ne xam na que le mën da ko dul nangu jaak royal madame Sarr ba mu neex la danga liggéey sa kër yaay waaw liggéey sa kër baay ci dugure neeg baay bu la koy na borom ma koy sàkkil boppam yàlla ko yaayu may ram galo mi si gàttal yaay wala laay wala yàlla la la woo baña madame Sarr awa ci sa kër awa ci sa yoonu tool awa dalax la na kay yaay borom salo bu ris bi ci Géejawaay mu yéen kenn demul bala xoolal yaay géeru caaro géwël way wi jommu la mu yéen yaay géeru Babel Caam mi toog way wi jommu la maa yërëm sa noon mu yéen sa noon du nelaw ñaan yàlla noppi naa mu ñaan bu njaboot gi màggee la wooy mu ñaan yàlla noppi naa mu ñaan gi màggee la wooy yéen maa ne mbokkum yaayu mayram lan ba def gëni wul wëndeelu na mbokkum yaayu mayram tey ñu koy bégal borom France Paris la France nekkuloo France di wàññi poto lamp xoolal way wëndeelu na yaaka am jom yaa tere sa ndey ci digg réew mi jéggu la yërëm waaye madame Sarr teral na buur teral baadoola teral say àndandoo teral caaro géwël bandi géwël mi toog moo doy loo sëñ Abdou Karim borom makari maxla tubarkalla tey ma koy béegal madame Sarr di ko yaayu Faati la ñu la duppee woy wandeelu na mbokkum yaayum caaro géwël mu yéen woy wandeelu na xam nga li tax ma bëgg caaro géwël yaa bëgg sama yaay di yaay Anta mu yéen woy wi jommoo la bandi Géejawaay Babel rek la way ko lombu na Babel wax rek lay def tey ñu way jëli baba Babel Caam mu yem yaa ka baax yaay yaay Anta mooy borom Géejawaay waaw waaw maaw pudoole ah Sokola
maa ko wayoon Géejawaay maa man mu yéen gën leen a pare xoolal xale bu ci dugg ci man ma defaral la Chocolat maa ko wayoon bandi géwël maa man mu yéen gën leen a pare xoolal xale bu ci dugg ci man ma defaral la lu ko waral Chocolat maa man mu yéen dàq leen a taasu sax mu yéen xale bu ci dugg ci man ma defaral la fii ci Jama TV ah bon doo xool Chocolat doo xool macha allah fa tubaarikàlla plateau bi doy na waar plateau bi neex na taarkàlla Babel daal di bàkk nag sama waa jooju tubaar fa kàlla di ko saar mbokkum yaayum Kadja mbokkum yaayum Faati mbokkum yaayu tubaar fa kàlla jeeg bi mayran laaw la cat borom jesneer yi xale bi nga xamante ne lu mu liggéey jàppale na ko magam toog di xool mbokkum yaayum ama dégg ama Babel mi la bàkk nag tubaar fa kàlla nee naa ko bàkk nga ko baax bàkk nga ko gore bàkk nga ko meer borom jesneer yi te Babel na nga xam ne nag tubaar fa kàlla sa jesneeru korité yaag sa groupe moo leen koy jox barke Cheikhul Khadim te lu mu la jox mañoom goldu lay doon mañoom goldu lay doon woy ko nag tubaar fa kàlla li ma la wax léegi ndeysaan Babel ñetteel la xarit ñetteel waaye nag aawo bi tamit soo paree dañ may bàkkal sama aawo bi tubaar fa kàlla madame Kébé ngoone yaayi mbay mbaay yaayi Serigne Bass fatti lan rakki Mariam Taay jooju nga xam ne aaw la ci biir kër ga ndax nag aawa godron la moom fa ñëwee la fi rang-rang bi jóg séeri taala Kébé borom étali loo ko bàkk doy tubaar fa kàlla bàkk ko lu doy waar ngoone madame Kébé nee na dañ laa utal nag tubaar fa kàlla way aaw spécial madame Kébé jéeg exclusive la moo ko génne lu bees tàq lu bees tàq waye ko fii ci Jama TV way ko sama jéeg bi Ngoone Sall ne ko ñaareel aawo nga yëpp aawo bi ci kër gi xam nga ni sëy rek lay def aawo day sëy Fatou Jaxate sama jéeg bi dafay sëy Ngoone ma ca kër ga mu yéen dafay sëy rakki Mariam Taay rakki Mariam Mbaay Mariam Taay aawo bi ci kër gi xam nga ni day sëy aawo ñaareel aawo madame Mbaay aawo bi ci kër ga aawo bi ci kër gi madame Kébé yow aawo xoolal aawo yow aawo xoolal aawo bi ci kër gi yow aawo lu tax ey avancé avancé xanaa danga def doo xool xanaa danga def doo xool yow xanaa danga def doo xool yow xanaa danga def doo xool
macha allah tabaarikàlla Babel plateau bi daa jëmbax njaay fii moom toj nga ko tey barki Cheikhul Khadim macha allah fa tabaarikàlla nga daal di bàkk nag sama jéeg boobu Ngoye Sall madame Kébé rakki Marème Taay macha allah fa tabaarikàlla Siri Talla Kébé aaw bi ci kër gi tubaar fakàlla defar kër gi di nga fi ñëwee la fi rang-rang bi jóg aawa godron nga Babel tubaar fakàlla nga def lu neex nekk ci aar loo xamante ne nii nag yombul parce que aar dafa metti lool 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 mais nga gëm sa bopp nangoo liggéey xooloo dara ne aar rek laa gëm aar rek laa visé yàlla nga ci dem bay dem ay visa yi di dàqe yow ak sa groupe macha allah fa tabaarikàlla Babel sa groupe bi nga àndal yow nan ngay dundee ak ñoom. waaw groupe bi moom ni may dundee ak ñoom métti bokk nday ak baay tey bu ma yoree fukki dërëm Sokola yoru fukki dërëm damay yëg di kaw Sokola bu yoree juróomi dërëm yoru ma ko def ma koy jox mbette noonu ba ci sama caat mi taxaw tubaarkàlla yoru sa dama ñëw di ko caat jox ma ndeysaan bu yorut mu woo ma di ma yaay jox ma ndeysaan ñun famille lañu dëgg la nekkul dañu am invitation nii rek ñëw àndandoo ak jeex noonu déedéet ñun chaque jour ñooy yenn aha ñooy toogandoo yéenay nekkandoo ñooy defandoo lépp tubaarkàlla tëdd rek moo ñuy tàqal ndeysaan ñu dem tëdd seen néeg ma dem tëdd sama néeg lu ci ndeysaan metti kenn metti ñu ci des ndeysaan Babel ma gis nag Babel moom nekk jigéen ba pare mais Babel di solo góor Babel du sol loo xamante ne du ma gis Babel sol tay baas du ma gis Babel sol grand boubou jesner sax bu ko Babel amee da koy def 3 morceaux di meebu xam nga loolu lu ko indi doon bañkat bañ ko may ndax nga sol solu góor taxul nga doon góor déedéet waaye jigéen a ngi ci jigéen yor ji koy góor dëgg la ndax tubaarkàlla yàlla ñaar la sàkk ci àdduna góor ak jigéen ndeysaan micro bi la taxoon Babel sa micro léegi jigéen ju ci bëgg a am jom di nga yor ji koy góor yor ndeysaan bañ ko ma yàpp chaque jour nii may solo mën naa ni daaw ma ko solo dëgg la jaara ku ne xam na ni Babel jaar na ci sëy am doom mën a togg nag biir digg li mën a araw biir mën a mooñ biir yow Babel ndax mi doomi ñeeño laa waaw tubaarkàlla ni may solo isil la rek moom envie di ko sol tubaarkàlla Babel nga ne da nga doon sëy nekk ci sa kër mën a ceeb lool waaw boo doon dem marché Babel da ngay sol sa jën takk say traîne gàddu sa pañ lu leer bu ma ci yàlla xiiree ma def sama tagala bu ma solee toog tay baas nga di gonga allo Babel tubaar fa kàlla nga ne da ngay gàddu sa pañe gàddu sama peñe dem marché ndugg lu neex ndax doomu ñeeño laa Babel dem ak Babel mi ci digg bi taar bi waaw tubaarkàlla Babel nee na buy dem marché traîne gi lay sol sañ sa jëmpam gàddu pañe marché bi dem marché mais Babel boo ñëwee ba war a togg nooy def bu may togg tubaarkàlla sol sama toq kiloot lu neex lu pacc lu ànd ak ngéwal xale yaa ngi ni laaj leen démb sama kër lañ yendu ceeb bu mel ni bëgg a jóg suul laa leen toggal Babel moo ko togg Babel bool moo yow bàyyi ma Babel bool sax Babel bool saf loxo mi mosoo koo dégg déedéet kay ceebal lu neex yow Babel mii di ceeb ay ceeb yu neex man ñoom da marché ba may ray barki Serigne Babacar Sy lu jigéen di def mën naa ko ndax jigéen laa jeeg laa samay ansa ma wër àdduna bi di la seetaan tubaar fakkaat la ma lay laaj ndax Babel yow tey buñ la mayaatoon jëkkër di nga gérer sa mariage wala doo gérer sa mariage parce que damaa dégg nag ñu ne xale yi géwél yi talatuñu sëy ndax topp nañ xew yi topp mariage yi topp ngénte yi ba talatuñoo defar seen ménage yow ci ñooñ ngay bokk la doo bokk ci non duma bokk ci ñooñ man gëwuma loolu sama laa maane mais tubaarkàlla maane bu ñaawul bee tubaarkàlla di waaj a ñëw ci man bëgg ma bëgg ko je t'aime beaucoup I love you baby nopp naa ko loolu wuy lool donc bis buy are xay yi juboon damay insister laa maane tubaarkàlla moom mi ñu duppee Seydina Mohamed sama maane bu ñaawul bi tubaarkàlla nga bëgg ma bëgg la bis bu alxayri juboon tey caaray langue gi yaa koy tëgg ndax damay sëyi parcelle hey avec plaisir allo oui allo salaamaaleykum allo Babel dellu fi nga nekkoon foofu baax na tubaar fa caara tey nga dégg lu neex yow tey rek ngay gaañu Babel baa ngi dee yow tey ngay gaañu yaa invité Babel Thiam fii ci Jama TV dem parcelle daal di war a mën a ñëw toog nag daal di gérer ménage am def bu boobaa yaa may topp war a xëy defar ndékkeem weeru koor gi di ñëw Babel dressé def ndogom bu doy waar mais Babel loolu dina garaaw su boobaa ngeen gis jeeg rek doomi ñeeño dañoo mën a sëy moo géwal la ndax nee nañ togg ngéwal ceeb bu neex ngéwal jigéen ju rafet ngéwal lekk gu neex ngéwal waaye boo ñëwee kër ñeeño it gis fa jigéen ju rafet tubaarkàlla ñu mën a sëy ndax man sama yaay dafa sëy
samay maam dañoo sëy tubaarkàlla moo tax kon ñu ngi néegi mbër lam ci am kon di ku takk nelaw Babel dina sëy Babel may dégg foo dem ak milieu lu mu rëy rëy nga bàkk fa Mor Thiam te du fa ne plateau boo toog bàkk fa Mor Thiam te du fa ne bu ñu waxee nga ne Mor sama papa la ba xam xamante nga ak Mor wala yéen a ngi déggante wala yéen a ngi gisante waaw Mor Thiam nag yàlla def na ni man maa ko bëggal sama bopp comme ni ma bëggee papa Salam man dama naan ci aar bi ñaari papa laa ci am Salam Diallo premier papa deuxième Mor Thiam aha ndeysaan ndax man ginnaaw yàlla bu ma nit ñi xamee papa Salam la dëgg la ndax bu lëg lekkee alom na ko gërëmee coy dafa leer ndeysaan Babel bu demee ba osé di tëgg ay soirée Salam Diallo moo tax dëgg la barki Serigne Babacar Si ndeysaan Mor nag man maa ko estimé bëggal ko sama bopp wallaay ndeysaan lu ci ëpp sa gis nga ay waxam laay ay wax waxam ngay wax tubaarkàlla day wax ba ni nii ma wax ba ni nii woggantiku parce que man dama koy topp damay suivre Mor des fois sax damay dem ci géew ñu naan ma loo bokk ak Mor Thiam man la sama papa la ndeysaan ndax cëru papa laa koy jox Wallaay ndax moo ñu ndeysaan. jiitu ci aar Dëgg te la. la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wan yoon wi caaram dëgg la dëgg la Babel donc ma bëgg ko lool nag Ndeysaan. musuñu gisante man li may wax rek toog ci télé du tax ma wax lu amul dëgg la dëgg la nag artiste bu dul artiste jinne gis naa la mais Mor Thiam géwél musuñoo gisante dëgg la bu dee ci taasukat yu jigéen ñi yow xam nga ni kii sama idole mooy sama yaay dëgg la yow Anta xam Géwél. nga loolu ante géwél waaw ante géwél muy dama koo bëgg jàkkaarloo yow. sama yaay. Babel ndeysaan nga bëgg taw bi yëram ndayam bëgg Moom taw bu ma sagal ne- ndayam bëgg koo xamante ne tubaar fa kàlla daa boole mu ak làmbaay te kon nerul waaw bëgg koo xamante ne newul si mu doon góor ndax bu doon góor du fej gàcce yaayi àlla ak Fatou Anne yaayi Papa Seen tubaar fa kàlla yaayi Souleymane yaayi Samba ak Dadi bëgg nga ko baax bëgg nga ko riis bëgg nga ko am jom bëgg nga koo xamante ne lu mu liggéey jox na ko ay bokkamtoo barki Sëriñ Babacar yow loolu leer na la fu ne nga ko muy xew ma njëkkoon a daje Géejawaay dama ko xool rek ni ko lu ma la wax Bilaay jaa ndeysaan. kan nga ni ma sama mag la man la kii lu tax xaw ma ko nga ni ma ah pourtant dañuy ànd lu bari de man la ah man xaw ma ko de ma ni ko yaay bam ne ma ni ko da billaay lii nga ko wax barki Cheikhul Khadim sama yaay gaañu na ma ni ko mais Ndeysaan. yaay doon sama yaay Bilaay barki dëgg la. Sëriñ Babacar Si barki démb dafa taxaw ne la Babel nga koy woo jotoo ko nga woo ma ne ma bandi maa ngi woo sama yaay mënu ma ko jot may la amul téléphone nga ne ma dama koy jox téléphone nga def lu nice loo xamante ne nii tubaar fakkaal la wane na ne ki nga yëg ne sama yaay la sa yaay la parce que ki nga bëgg rek mooy def loolu ki nga bëggul du def loolu billaahi allo moom sama yaay la ndeysaan Babel Sénégal gépp di la seetaan ma bëggoon nag tubaar fakkaal la nga xam naa ne soo bàkkee dangay bàkk lu neex sa xale bi mën a woy loolu fàtti lan nga ànd ak sa bongomaan yi nga xamante ne luñ defa gën luñ deful ma lay xamal ne plateau bi sa plateau la plateau bi yaa ko moom loo fi deful ci yow la loo fi bërilu gars yi ci yow la parce que nag fii mooy Jama TV te képp ku fi jaar barke Cheikhul Abdoul Karim soo génnee dañ lay njëkkante fii ku fi jaar Jama TV bi ku fi jaar du ma tudd sax tur naan la diw lii diw laa mais bi mu fi jaaree bi mu dépassé woo ba dem xam na fan mooy Jama TV sa plateau la defal lu la saf defal lu la neex sama doom ji wayal lu la neex Sénégal dégg nga mën li ngay def macha allah fa tubaarikàlla ah am nga talent bi am nga voix bi macha allah daake fu mu yendoo di la waxtaane doo fa ñaawe teppal ja démb way nga tey li nga way ji dund sa juddu mu yaddaake ey bàkkal sa kër mbaa ma way sama kër ci Jama TV ba ko wayoon na calit bu ñu yi nga kees mën a way lool la ñuy wax teg ko ci temps dem nga way nga ana baas ana duudu baas waaye bëggeel ci biir xol lu leen nen daa jaaxaaju mam yàlla sàkk mbëggeel
mbokkum yaayum bu ya cak-cak tey ba koy bégal yaayu sëriñ Fallu awa bu sa càmmiñal Mariamal Kunta bayu basak baara Mam Njaay Savon mbokkum yaayum Fanta Mbuub ak Mbay Yaaram mbokkum yaayum Kumba Ja way wi jom moo la doom ju baax tey tontul ndayam Mam Njaay jiri demba ngambe fasal sigidi ma njaay demba ma njaay ma jatu be jere bela lo njaay baba ragalu jigira yi soxor Mam Njaay Savon mu yéen way wi jom moo la mbokkum yaayum bu ya cak-cak international tey ma lay bégal Mam Njaay yaa dugg ci sama garde man dootoo ko defati na lay leer looy waxati na lay leer na lay leer looy waxati na lay leer man fu ma jëm yow yaa ko jëm ma ñaan nañ maanu ab jam day nangu bu dogal sama sokola na lay leer mbokkum yaayu am nañ jaawa Ami Sekk Mariasin xarit di dëggal doomu yaay xoolal mu yéen nay leer mbokkum yaayu seex la yoo mbokkum yaayum Xadi Ndaw nga Pikin tey ba koy bégal Xadi Ndom mu yéen ana baas wuyaay ana baas wuyaay ana dulwa maliyolay koy bégal ay lo Fallu awa buso càmmiñal Mariamal Kunta Baay Sëriñ Abdou Karim yaakaaru caara gi wal mu yéen xoolal way wi joom la moom laa wayoon way wu rëy wala 17 ma wayoon ko naan ko mu yéen xoolal Maam Njaay moo maam mu yéen Maam Njaay Maam Njaay ana saabu yi yaa ngi leeral gone yi leeral mag ñi ana saabu yi Maam Njaay Maam Njaay ana saabu yi leeral gone yi leeral mag ñi ana saabu yi Maam Njaay Maam Njaay mu yéen Maam Njaay yaay Sëriñ Fallu tey boo koy bégal mu yéen Maam Njaay mbokkum yaayum Fanta Mbuub tey boo koy bégal xoolal mu yéen Maam Njaay ana saabu yi leeral gone yi leeral mag ñi ana saabu yi Maam Njaay Maam Njaay tey boo koy bégal way la maa ko man bokk duggu tool o taya mu dagga bidil nii bu yaay maa la man kenn du ko wax ku ne xam nga ko la mën mbokkum yaayum bu yow way wi jomm mbokkum yaayum Mbay Yaaram te nga koy bégal lii lépp yaayo ko waral lii lépp yaayo ko waral lii lépp yaayo ko waral Maam Njaay Maam Njaay doogom din bëre Maam Njaay Maam Njaay doogom din bëre Maam Njaay Maam Njaay mu yéen Maam Njaay mbokkum yaayum Fanta Mbuub Maam Njaay Savon maam mu yéen Maam Njaay mbokkum yaayum Kumba Jaangi tey moo koy bégal mu yéen xoolal Maam Njaay mbokkum yaayum bu ya cak-cak tey moo koy bégal mu yéen xoolal Maam Njaay Maam Njaay ana saabu yi leeral mag ñi leeral gone yi ana saabu yi mbaam ana saabu yi leeral gone yi leeral mag ñi ana saabu yi Maam Njaay ñëw na Maam Njaay ñëw na Maam Njaay Savon Maam Njaay ñëw na wax leen Maam Njaay Savon Maam Njaay ñëw na Maam Njaay Savon Maam Njaay ñëw
nga daal di def loo xamante ne neex na lool Babel ñu la doon seetaan tubaab fakkaat la nga daal di am sa temps bi te law ca temps bi daal di jeex moo tax may la Babel defalu la sax Babel defalu la neex ndax nag plateau bi yaa ko moom nga daal di bàkk Mame Ndiaye Savon lu neex a neex Mame Ndiaye Babel lim la bàkk barki yónni ci yàlla Muhammad ñemew maa wax ndax seen naa ko sa place waaye tubaab fakkaat la ku ko bàkk gaynde ku ko bàkk ku baax tubaar fakal la mbokkum yaayum nag sama waa ji Issa Torino tëyër bu mag ba ca complexe Khadija laaw la cet sama doom ji nga xamante ne nag lu mu ñëwul baaxul waaye lu mu daggul nag rafetul laaw la cet Issa mbokkum yaayum Ndey Saw mbokkum yaayum Caat May mbokkum yaayum nag tubaar fakal la xale bi nga xamante ne nii dagg rek lay def Babel yaakaar naa ne Issa Torino doomu Mame Ndiaye Savon xam nga ko mooy tubaar fakal lu ma sol moo ko ñëw man li muy def bëgg ma su ma waxee danaan ma bandi géwél tey li nga sol maa koy ñëw tubaar fakal la complexe Khadija maa ngi lay nuyu maa ngi lay bégee maa ngi lay ziare Issa Torino tubaar fakal la sama doom ji nga xamante ne nii lu mu taggul baaxul lu mu ñëw rafetul maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziare Babel daal di woy sa yaay bàkk sa yaay yaakaar naa suñu nee Mame Ndiaye Savon dañ naan Mame Ndiaye bu Issa te buñu nee Issa dañ naan Torino sama doom bi tubaar fakal la Babel àdduna doon la seetaan Sénégal doon la seetaan ma lay wax nag fans yi ak àdduna bi lan ngay tàggatoo ak ñi lay seetaan ñëpp macha allah fi tabaraka. waaw li may tàggatoo mooy sant rek. di sant waa Sénégal yëpp. di sant soppe yi am di jàmm yi ku ci mel ni Jaara Seen tubaarkàlla. mooy première fans number one kooku xam nga ni moom laa war a tëjee émission bi. yaayu Serigne Touba ji maam Jaara. mbokkum yaayu Mbiyu. mbokkum yaayu Yacine Ndiaye titi de sama xarit bi sama seex bi. doomu ndayu sagar doomu ndayu ami sekk Mariasin waaye nag nee nañ xarit dina gën doomi nday Mariasin mais toog sama xarit bi tubaarkàlla gën riis baax faris bi Mariasin may sa biige mara jinaara nga des ngóor njëkk nga làmbaay Mariasin yàlla na sa jàmm yàgg ndax jàppale na ma sagal na ma yiir na ma tippoo na ma sama xarit bi gën na riis na nee naa ko yow yaay ñeeño gu gën géer tubaarkàlla daa baax bëgg Babel barki Serigne Babacar su may joué ji programme lu may sol sax mooy yëkkati xaalisam jënd ko billaahi wallaahi saa yu may joué ji programme Ami Seck mooy yëkkati xaalisam dem jëndal ma yére jox ma ko leer na ñoom sokola ñi ba ci xale yi kum ci gisu sax da yëkkati téléphone am wala dangaa gëj ci kër gi lu tax barki Seydina Mouhamed baax yéene ma alalam mën maa jàppale di ma encouragé te nit ki sa métier ku la ci encouragé rek kooku ku la bëgg la muy moom di Jaara Seen di miyu mama si tubaarkàlla sama xarit yooyu ba ci titi yow xam nga sama diggante ak titi kooku moom sama seex la buye moom waxi noppin xadi doom buye moom mooy ménageur fi mu ne nii bu jigéen mooy jaay tike yi ci soirée yi mooy toog di jaay tike yi lu Babel yëkkati ñu ngi ci li may ñaanal waa Sénégal jàmm ak salaam di ñaanal sama moroomu artistes yi yàlla na jàmm sax ci ñoom te ñu yéenante jàmm ku ci nekk li sa wërsëg nga xam ni ci aar moom nga ci war a am ku yéene sa morom jàmm rek di nga dem ndax jàmm ci la lépp xaj ñu bàyyi buuxante beeg defante bi ñu bàyyi nag mu nit génnee lu bees ñu jël ko nit du lekk dul wërsëgam waaw nañ bàyyi artistes yi di répété di génne lu bees ñu koy jël na ku nekk di génne sa yëfi bopp naam sax nit génne nit jëlaat ko topp ci neex na waaye des fois da ngay toog répété bala nga koy génne xaw ma ñii nekk ci groupe yi génne di ko génne xaw ma mais nañ bàyyi loolu. mais Babel boo ngoo maani di la seetaan nee nañ ma Babel mi ñoo ko mën de. waa ñoo ma mën loolu. wax de nee nañ ma Babel mi ma ne naa ñëw bu Babel bu ñu toogee ak moom dër day dem de. ku nekk xam nga sa mën. ndax olof am na lu mu wax. génn golo gudd na waaye loo ci laal borom yëkk na ku ne xam boppam ndax Sénégal ku nekk ak kala saf. waaye man waa Sénégal maa leen sax. kon maanaam da ngay wax li bongo maani waxoon maanaam Babel mooy roi de. may roi di bongo man taasukaan fii king baa ngi nii nga ñeme li ngay def ma ñeme li may def ndax ku amul fit tubaarkàlla du jàkkaarloog caara gi bandi géwél ku amul fit du jàkkaarloog yow gaynde dëgg moo lay dékku barke Serigne Babacar Sy gaynde dëgg moo lay dékku loolu dafa leer Babel war fa kaala Babel dégg ngeen li mu wax nee na moom mooy roi de bongo yéen bongo maa ni seetaan Babel nag ku ci nekk am nga sa jour fii ci plateau Jama TV te Babel nag li mu wax tubaar fa kaala neex te dégg neex te weddi de parce que li mu def fii ci plateau bi am na bongo maan yoo xam ne gisuma leen mais seen fit dem nañ. waaw loolu dafa leer Babel Thiam ci géew doo dégg ma naan su ma taasoo ba dem keneen du fi taasu. nga de bu ma taasoo. bu ma taasoo ba dem keneen du fi taasu. dégg loolu tax la de bu ma taasoo ba dem. kon ne ko balak maram Aïssa Sadio Mame Diarra Bousso balak maram
ay sa mam Sadio mam Jaara Buso mu yéen ne leen Balak Maram ay sak Sadio Mam Jaara Buso Balak Maram ay sa mam Sadio mam Jaara Buso mu xoolal lambi l'islam Xaadim moo ko jiite gaañi sukku di raam juróomi soro la ngët mu yéen ki may dégg Jaara Seen mbokkum yaayu mbiw yéelu ñu duppee yaayu Sëriñ Tuuba xoolal géer sa géer géeru jàmburu du géer Jaara Seen tey ba lay bégal mbokkum yaayu Maria Sina mi sekk may sa biige mara ji naara nga des góor jekka nga lambaay din fara marin yaayu mam góor taw tey ma lay woyal caane faal la ñuy woowe sa yaay mu yéen woyu jom moo la alaaji Maguette Seck la ñuy woowe sa baay Maria Sine xoolal woyu jom moo la mbokkum yaayum Jaara Seen mbokkum yaayum mbiwu mi tey moo koy bégal mu yéen Jaara Seen yaayu Binta bu ndaw xoolal loo ko woy dawul Jaara Seen mu yéen tey moo koy bégal ay waay ni yee Mari Sadio ay Sadio Mari Jaara Seen mbokkum yaayu mbiw doom ku sa yaay mënul yaayam mu yéen jom ja yaa ko mën Jaara Mari Sadio Sadio Mari Jaara Seen dukku jéet ñamax ci kes ki nar nga xëy nga am ñàkk a wax ñàkk a jëf mu yéen loola waral suru ju dege ci sa réer yi bay doy toota la xaaraan ban di léebal ba kuy wekk njoowaan danga yaakaar a fiixlu ban di léebal ba ka garab di koy jëmbat di koy suuxat ker la ca bëggoon Jaara Seen moom laa woyoon way wuure wa ca digg Mbuur Jaara Seen sokola ba ma koy way ca Mbuur yaaka teewe yaak Amet Dia Jaara Seen way wa ma ko wayoon sama yaay meer Njaabe ko wayoon ba tax na dama naan Jaara Seen mu yéen xoolal Jaara Seen moo jaara anna ma sakka doom jàngaani wulu gisulu xale yi kenn gisulu Jaara Seen ey ñi nga doon fii kóoleen fii Jaara ñi nga doon fii kóoleen fii mu yéen Jaara Seen moo sama géej gi xoolal Jaara Seen moo jaara anna ma sakka doom jàngaani wulu gisulu xale yi kenn gisulu Jaara Seen ñi nga doon fii kóoleen fii ey ñi nga doon fii kóoleen fii mbokkum yaayum bu lee cek xoolal mbokkum yaayum mbiyu mii la ey mbokkum yaayum Salamata la mbokkum yaayum Mama Si la Jaara nit nite ey dof xamul dara Jaara Seen nit nitel dof xamul dara Ndel Baras Ndemba Baras ay waay Ablaay Banana yow caara di wël yow di wël nga naan yow caara di wël ayo laare bare laale ayo laare bare laale yow wayal Maria Sine laare yaay nit ku baax Ami Sekk nit ku baax la
yaayu Anta yow nit ku baax nga yaayu Babel Jam yow nit ku baax nga billaay nit ku baax billaay ayoo laale wayal yow raale macha allah fa tabaarikàlla loolu lañ leen indiloon jeudi bi ci kan émission la ci ngéwél gi ak Babel di leen wax beneen jeudi beneen artiste ak beneen plateau tubaar fakàlla bu ngoomaani safarkat yi tamakat yi tëggkat yi bàyyiwuñu kenn ñëpp am nañ tubaar fakàlla fii ci Jama TV émission li ci ngéwél gi bàyyiwuñu tamakat bàyyiwuñu bongoomaan bàyyiwuñu taasukat képp koo xamante ne yaa ngi jox ci traditionnel rek am nga fii place maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare di nuyu tubaar fakàlla ñu bàyyi woon seen temps di seetaan émission li ci ngéwél gi ak Babel Bool di leen wax maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziyaar beneen jeudi beneen artiste bye bye ziyaar naa ñëpp bëggee ñëpp ah Babel def nga barki Seydina